Juxa dafa toog ci buntu këram jàq lool jaaxle lool. kenn ci borom xam-xami biddiw yi su doon ci ñun la ñu ne kenn ci gisaanekat yi romb ko ne ko man na maa xam li nekk ci sa ëllëg man na maa génn sa ëllëg sa avenir wax la li ci nekk waaye yemuma ci loolu man na maa xam li nekk ci yow nii actuellement. man na maa xam loolu lépp ci yow su fekkee ne jox nga ma juróom fukki dërëm rekk ma defal la loolu wax la li nekk ci yow. Juxa daal di muuñ ne ko bu fekkoon ne mën ngaa gisaane dëgg xam nga luy xew ëllëg war nga xam ne man mii dërëm bu ma lekk sax awma ko. non. ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne soo jàngul yomb na lool nga jaawale leen mooy ab jibar kii def ak njabar ak wali yu nit ku baax ñaar yooyu soo jàngul di nga leen jaawale te sore nañ comme ni penk soreek soowu. bariwaana fu la nit gëmloo boppam ci jël ay mbir di ko utiliser di ko jëfandikoo di ci gëlëmal sa xel di la ci won ay kiimtaan ba nga teg ko nit ku baax man koo jël sa lépp jox ko amatoo ci moom sago fekk ne lim utiliser ay code la rek su la ko joxoon tey jii nga man ko waaye ak a soree ak nekk nit ku baax. kon mbaaxum nit ki dañ koy seet ci jubug nit ki bu jubee rek baax na waaye nanga may am suba nangam mooy am ginnaaw suba même su fekkee ne ñëw na amee nam ko waxe woon loolu tegtalewul ne nit kii nit ku baax la. pour moytu ku ñu nax nañu def rek ni sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne suñ la gisee ngay dem arasa ka ñëw mu leer ñu naññ na yaa ngi dem arasa ka ñëw waaye soo ñëwee su fekkee ne wax nga lu dul noonu dañ koy weddi. boo doon dem arasaka dellu si itam boo doon dem arasaka dellu si te nattable wuñu ko wóor leen itam fii rek lañ lay nëg ngir xam nañ ne aras kenn dëkk ko fa dangay dellu si te boo dellu si fii de ak koo mën a doon boo defee lu bon ñu wax ko boo feneen ñu weddi ko. abonné leen ci sunu chaîne bii di Wolof Fall TV. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.